السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبسم الله ومرحبا بكم. وبعد نعلنكم بأنكم في أعماق قلوبنا. هل ليس لنا اليوم شيئا إلا تعظيمنا هذا. وقال العرب بالخير خيرا وبالإحسان إحسانا. لقد حثنا الله على الاتحاد والتعاون في كتابه الكريم، فقال: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأشبعتم بنعمته إخوانا. mbokki jullit yi fi teew yu góor ak yu jigéen, nu du leen nuyu lislaam di wax assalaamu aleykum, wax marhaban bikum ci yaatal. gannaaw loolu nuallimukum ñu di leen biral bi annakum fi amaaki qalbi, yéen a ngi suñu xóoti xol. mun ni kon laysa lana al-yawma illa ta'zimuna hada. mu mel ni tey amuñu dara lu ñu war a def lu dul màggal gi nga xam ni moom la ñuy def tey fii. te arab dafa wax ni bil xayri xayra, aw yiw rekk moo koy fay. waxaat ni wa bil ihsaani ihsaanan, lu rafet rekk koy fay. moo tax mu ni yàlla soññ nanu ci alquran ngir ñu def benn àndandoo tey dimbaleen. moo tax mu ni ci alquran wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. na ngeen def benn buum nosoo te bu leen tàqale ko. ndax waskuru ni'matallahi alaykum, kon li ñuy yàlla defal ci xéewal, ku xamoon sunu waajur ya la sasoon ak li nga xam ni moom la ñu yàlla def ci xéewal tey, loolu nee na àndandoo ak nangoo dimbalante nangoo liggéey moo na koy may. muy waxtu nii bu mu ko defee iskuntum a'daan fa allafa bayna quluubikum, yàlla day dem ba suñu xol yi ñu defante ji ak bëggante. nee na bu ko defee ci loolu nag la ñuy mujj fa asbahtum bi ni'mati ixwaanan, ñu mujj ñun ñëpp di ay mbokk yoo xam ne ni ci xéwalam bi lañ ànd ci jariñ. mu ni yàlla di ñu digal ba tey mu ni wala tanaasa'u fa tafsalu wa tashaba riihukum. nee na bu ñu di xëccante ku ne naan xëcc naan mën a déedéet. nee na bu ñu ko defee rek suñu kàttan dañuy kese. mu ni wasbiru inna llaaha ma'a saabiriina. nee na na ngay muñ, ndax képp kuy muñ moom la suñu borom àndal. mu ni laa yastatii'u insaan an ya'isa munfaridan. nee na nit ki mënul dund di wéet moom dong di am njëriñ, fokk mu ànd ak nit ñi di def la nga xam ni moom la nit ñi def, ñu ànd seen bëgg-bëgg ak la ñuy àndandoo di ko nasakanoo ci. kon waajibun an nusajja duuna an yusaahidana ahad. kon war na ñu def ak njàmbaar ci lu dul ñuy dimbali ko suñu jëmm kese. njàmbaar bi war nañoo àndandoo ñun ñëpp di ko def di ko àndandoo, ndax loolu moo ñu jëriñ. mu ni xas samina nasaa'ikum faqad alimtumuna an na'tamida ala anfusina. maa ngi dégg laabire gi ngeen di muy laabire ci teewaay beeg yëpp,
sama li ñuy wax calendrier moo chargé ba nga xam ni tey jii maa nga xëye woon ndigal defe ni màggal gi gannaaw suba la ci tàkkusaan sama rakk yi di ma tàgg muy sëñ Moutala ak sëñ Cheikh Say bale fekk ma ci péncu Saama ñu dañuy dem kat tey la cantu Maam Mbàkke dama ne suba la màggal gi ñu waaw ma ni man day maa ngi defe ne woon gannaaw suba la màggal gi dama noonu damay fanaan Saam bu subaa ma xëy si reer ba ma doon togg lu ci laa ko yekkulu indaale ko fii sama kër kon yëf bi ñor naa bu suma ñàkk a ñore bi waaye arab di wax jamono wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna naas bis yi day doon ku aaya wol te li ñu dëgmal dafay doon léeg-léeg nga suy sàrt ba doo xam nga yoo xam ne da nga koy fàtte loolu wee kon waan najtahida fi a'maalinaa li nakuuna rijaalan saalihiin nañ góorgóorlu ci nangoo liggéeyal suñu bopp gëm suñu bopp nee na ci loolu la ñuy war a doon góor ñoo xam ne nii góor ñu yiwe la mu ni wala ay tur kama xaal xadim ama dawaul manni bil ata maanaam Sëñ Tuubaa ñuy dem di bañ di yaakaar rek bañ a teg ci jëf dara ndax fa alam bi anna mawlan ata nañu xam ni ku ne ku am ku ne yàlla lay jox mu ni haqiqatul huwa ilaahu fadla dëgg loo mën di am rek jàppal ni yàlla la ko jox du sa bopp du sa ngóora dégg nañ ci bu baax suñu du xaalis mu ni ku ñu dimbalee am kon yàlla nañ bokk ca góor ñi nga xam ne dañ ñoo dimbali ndax nee na loo defee ni yaa ko moom wa anta waasitatun rabbin jalla maanaam loxo bi lay jox da ngay xam ne yàlla moo ko jox pour mu jox la waaye moom nga joxu la moo tax man wajaba ta'zimuna hadha kan moo waral bis bii tey ñu koy def mu di sunu maam Cheikh Ibrahima Fall arab di wax zababu xaayaatin wa shahidu ayaat mooy ki nga xam ne lexum daw bu doon course moo njëkk a teeri nee na kooku day borom maqaamaa ngi wax ni wa shahidu ayatin borom kéemaan la ma ngay wax ni wa annal mutasaddi ba'dahu li insaa'i afaali nee na ku jëkkoon ni damay sos li nga xam ni moo si raw li Cheikh Ibra Fall def laa yaxtarifu ila min fudala nee na tànki dong ngay am ca desiti ndox loolu nga jël tepp lu toll noonu nga tey am mënul tax Cheikh Ibra Fall mukk li ngeen wax ni moom lañ tuddee bis bi tey lu yomba boole muy Sëriñ Daaru Asan waaw moom ngeen wax ak maam Cheikh Ibrahima Fall min akbari rijaalina al aalam aw min asari rijaalina al aalam ñu ngi bokk ci ñi nga xam ni ñoo gën a màgg ci suñu góori monde bi wala ñu gën cee siiw ndax Cheikh Ibra Fall relation ak sëñ Daaru Asan lu yomb la te gàtt Cheikh Ibra Fall maam Seydou bu Njaay moo ko jur mu am benn jigéenam ñu koy wax soxna As Jóob mu demoon gannaaw bi nga xam ne yàlla dogal na maam Seydou jóge na njare dem fu ñu naan Belel Jóob am ko fa ci li ñuy xam li dund muy benn jigéen bu Cheikh Ibra ci ndigalal sëñ Touba ñu jox ko sëñ Daaru Asan dafa naa sëñ Daaru Asan war caa am soxna Bousso Ndiaye soxna Bousso Ndiaye ñu jox ko sëñ Balla Coro mu am ca képp koo xam ne kii bokk na ak sëñ Abdou Bar Mbàkke yàlla dogal mu jóge waat fa ñu jox ko Maam Mor Tall defe naa ne mu am fa sëñ Sidi Fall wala doom joo xam daal Maam Mor Tall laa ko jur kon relation boobu loolu doy na ci loolu mënta weesu relation tey dégg naa
ba ñuy nekk seex bi di doog a ñëw muy koo xam ne kii dafa ñëw sukkoo mu di la dóor bu ko defee sëñ Tuubaa woo ko ni ko waxal ak sa mbokk moom sëñ Daaru Asan te daaw sëñ Tuubaa ko doon wax ni ko waxal ak sa mbokk bi ci li muy def di dóore bu ko defee sëñ Daaru woo ko ba ca gannaaw toogoor ba rek mu ne ko li ngay def dama ko mënul rek waaye dama ko doon di ko def dañuy yar rek kon yooyu relation doy na sëg ay relation sëñ bi li mu doon wax sëñ Cheikh mi ñu bari dañuy xëccoo tasuuf ma dégg sëñ Moussa doon wax léegi sëñ Touba comme ni mu ko waxee ci Masalik wal xaasilu suufiyu aalimul amal kan mooy suufiyu mooy da ngay am xam-xam boo noppi di jëfee la ngay xam la nga xam ci lu baax moo tax mu ni mu sëñ Touba def nit ci Masalik bi ilmihi haqiqatan wa lam yamin la muy def lay dëgg te bu jeng nee na kooku day bu ko defee bu defee loolu fa saara saafiyan min al aqdaari day mujj mu sell ci ay nax-nax doo ci dugg ci dara loo xam ne amul noonu bu ko defee nag moom tànn al xal min al afkaar mu feesal xol bi muy xalaat dañuy wax ne fikkaru saa rek dafay mën a wecci ay junniy def lu baax nee na moom soofi yu moomu boo bëggee xam tam mooy soofi yu sëñ bi nee na munqati'an li rabbihi min al basar foo ko fekk day dog diggante nag nit ñi wuti yàlla wutul wéttal nee na musawwiyan dinaara aynin bil madar mu yemale xànneer ak xaalis xànneer ak xaalis lay yemale nee na nan lay mel itam suuf yi nan lay mel kal ardi yurma fawqaha kullu qabi wala turi min batniha ila mali nit ñuy jikko woonul Baay Faal nee na day mel ni suuf xam nga sën day loo sotti lu mu bari bari nee na boo gasee ca suuf lu rafet da ngay yokk melaw sën jikkooy ka suuf dafa jibee nee na da ngay mel ni melaw sën day loo sotti mbalit nee na boo gasee ci suuf rek lu rafet lu ngay gis nee na da ngay mel ni itam aw yoon wala garab nee na yada'uha al-karim wal la'im wal barr wal ashi wa tastahim nee na aw yoon wala suuf nee na ku ca mën di jaar rek danaan dégg du ñu yéefal bi mooy jaar ci man du ñu jullit bi mooy jaar ci man ku ca mën di jaar rek mu toog nee na noonu may mel ci yëpp lay wax waaw nee na dangay mel ni ab teen wa ka shahaabi wa ka xatril maay dangay mel ni ab taw du ñu damay tawal jullit yi du ma tawal yéefar yi du may tawal yéefar yi dafay tawal jullit nee na ab taw bu ñëwee ñépp lay tawal wa ka mu ni kal ardi yurmi fawqa kulla qabi wala turi min batniha ila mali dal di dem nag ni wa ka shahaabi wa ka xatril maay ab taw wala nga mel ni ab teen du ñu jullit bu mooy naan ci man melaw tasuf la yow du ñu jullit bu mooy naan ci man yéefar bi dinaa teewan ku dikki wugg rek teen ndox la ndox ak lan fi rëlli wa saqi bil istisnaay da ngay mel ni ker jikkoy tasuf boo ko bëggee da ngay mel ni ker ku dikki toog rek keral la ba tax na sëñ Gana salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nu mu leen doon barkeelu di leen ubbil loolu ci daje bi nga xam ne dama fee gëj te namoon ko ma ñëw fi nag ngir yàlla kese kon li arab di wax wa fil xitaam kulla man ursila rasulan balaxa kon ci mujj bi lépp lu ngeen ma yónnee ci tontu ak wax lu baax rek jot naa ci kon day li ci tegu fa sakarna inda zalika al-dana maa ngi sant ci njëkk loolu ngeen ma defal kon gisutum xayran wala laqitum ma baqaytum darra
yàlla na leen yàlla fay yiw te bu leen dajeeg lor ci li ci des bi jaari sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.